mbokk yi ñu ngi leen nuyu amaan mbégte lool dikkaat tey ci xibaaru météo yi fii ci RTS li ñu gën a fekk xibaar yi ci météo mooy seddaay boo xam ci guddi gi jëm ci fajar gi fees na lool surtout ci digg réew mi mais nag tàngaay bi nañ ko xaw a am tuuti as lëf ci bëccëg bi lu mel ni Kaffrine jëm ba Tambacounda ñeent fukki degré yi foofu nañ ko dépassé ñu xool nag nataal niir yi ci Afrique sowu jant lu muy demee asamaan su leer la ñuy am daanaka jant bi na fenk bu baax daanaka amuñu ay niir ci boo xoolee ci li ko wër Sénégal gi yëpp ngelawu mbooy nag mi ngi upp ba tey boo xoolee jógee ci saara bi daal di laal bu baax ci côté Ndakaaru da koy xaw laal ci bëccëg gi ak seddaay boo xam mi ngi jóge ci géej gi laal ci waaxi Ndakaaru yi jëm ba côté Casamance tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay bi ni muy demee seddaay boobu nañ ko am fu mel ni Ndar mu am fukki degré ak ñeent foofu sax mooy gën a sedd ci côté Ndar bi wala nag na am fukki degré juróom-ñett diggante Sédhiou ak Ziguinchor ñu am fukki degré juróom-ñett fële ci Kaolack fukki degré juróom ñu am ko Kolda bu ñu demee ba ci digg réew mi fukki degré juróom-ñeent ñu am ko Kaffrine fukki degré juróom-ñaar nañ ko am diggante Matam ak Bakel fukki degré juróom-ñeent ñu am ko fële ci Kédougou ñaar fukki degré ñu commencé ko am ci digg réew mi fu mel ni Dakar nañ am ñaar fukki degré benn mais raw gàddu gi nañ ko am Mbuur parce que ñaar fukki degré ñaar la ñuy am bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag ñu xool tàngooru bëccëg gi fan lañ koy am tàngooru bëccëg gi daanaka duñ ko am ci gox goxaan yu bëri mais nañ ko am fu mel ni Mbuur ñeent fukki degré benn lay am foofu na tàng lool ci Mbuur ci bëccëg gi fu mel ni Kaffrine tam nañ fa am ñeent fukki degré benn Dakar nag mooy gën a feex parce que Dakar ñaar fukki degré juróom-ñett rek lay am sama mbokk njóobeen nañu kontaan lool ci xibaar boobu parce que jamono bii commencé na tàng as lëf ci bëccëg gi mais bu ñu demee ba ci côté Dakar foofu mooy gën a tànn ci tàngooru bëccëg gi bu ñu demee ba Ndar na am fanweer degré juróom foofu ca Ndar fanweer degré juróom-ñaar ñu am ko Ziguinchor fanweer degré juróom-ñeent ñu am ko Sédhiou benn degré na wàññeeku tuuti bu ñu demee ba ci Kolda fanweer degré juróom-ñett la ñuy am bu ñu demee ba ci penku bi nag fanweer degré juróom-ñaar nañ ko am Matam benn degré yokku muy fanweer degré juróom-ñett fële ca Bakel ak asamaan soo xam dina leer bu baax ci bëccëg gi Tambacounda sax na am fanweer degré juróom-ñeent ñu am fanweer degré juróom-ñett fële ca Kédougou donc mbokk yi bu ñu ko tënkee bëccëg bi nag commencé am ak tàngoor tuuti diggante Mbuur ak fële ca Kaffrine ñeent fukki degré daal koy dépassé mais seddaayu bëccëg bi seddaay guddi gi nag mi ngi fi ba tey parce que fu mel ni Ndakaaru foofu ñaar fukki degré benn la ñuy am fu ñu mel ni Casamance tam fanweer degré maanaam fukki degré juróom-ñett bu fukki degré juróom-ñaar la ñu am ci gox goxaan yu bëri loolu nag làqul ba tey bëccëg gi nga xam mi ngi commencé tàng lool ci digg réew mi mbokk yi nag boo leen amee ay xibaar yu gën a ràññeele bu leen fàtte dem suñu plateforme yi ñu leen di wan pour ay information yi dañ ko gën a yeesal leen di jëf ba suba ak jàmm wasalaam